info international jërë ngeen jëf di am mbégte ak contentement ba tey rek di yaakaarloo ak yéen ci seen jotaayu sene info duma ci wet benn yoon tamit ma di ci ànd ak sama naataango bii di Buur Sine ku mën loo fen Diouf ma bàyyi ko mu nuyoo ba pare laataa ñuy tàmbali seen waxtaan fii ci jotaayu sene info Buur Sine. waaw waaleykum salaam soxna Asel maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax di nuyu itam mbokk internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes yi muy site bi seneinfo.net chaîne YouTube bi Seneinfo International suñu différentes plateformes yi ci réseaux sociaux yi kon demaat mbégte bu baax rek di leen dalal ci jotaayu Seneinfo ñu wax ci faram-fàcce rek kon ay actualité waa jërëjëf Buur Sine laata ñuy tàmbali rek tey dinañ waxtaanee si ñeenti point si loolu kii di professeur Malick Ndiaye mi nga xam ne làqu na ni ki démb ñu di ko jàll ay mbokkam di leen masaw bu baax a baax dinañ ñëwaat si moom si ay yaatal si loolu ñu waxtaanee si kii di Idrissa Seck moom mi nga xam ne daan na di tàggatoo ak kii di président Macky Sall conférence de presse mu amaloon nag. ak kàddu yu mu fa jot a yëkkati ñu ñëwaat si ak yéen rek suñu jógee foofu ñu ñëw si convocation kii di Babacar Touré mu Kewoulo ak kii di Moustapha Diop nekk directeur Walfadjri moom tamit ñoom ñaar ñëpp daan nañ di jot ay convocation loolu yëpp li ko waral ñu di si ñëwaat ak yéen suñu jógee foofu ñu ñëw si médecin colonel Fatou Sall mi nga xam ne c'est la première fois jigéen nekk général fii ci réewum Sénégal si loolu dinañ ci indi ay yaatal moom moomu di Fatou Fall si loolu Buur Sine xam naa dañuy daal di doore suñu waxtaan ak kii di professeur Malick Ndiaye mi nga xam ne daan na di làqu génn àdduna niki démb moom nag Malick Ndiaye daan na doon def ay jéego yu bëri ci biir réew mi si loolu ràññewoon nañ ko si mouvement FRAPP ak fii di mouvement Ñoo Lank ak yeneen ñi ñu mel yi nga xamante ne ni daan na si participer également mu nekkoon professeur fële ca université moom nag gaañu na démb si loolu cérémonie levée du corps ñu ngi ko war a amal tey jii ci 14h ci mosquée de Mermoz si loolu ñu ngi ko fas yéene enterré fële ca Touba. xam naa dama lay bàyyi nga indi ay yaatal si professeur Malick Ndiaye laataa ñuy continuer waxtaan bi. waaw soxna Asel comme ni nga ko waxee professeur Malick Ndiaye di ab sociologue moo génn àdduna kon démb moom nag nekkoon na professeur fële ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar mu nekkit koo xam ne ku ñu ràññee woon la ci langug politique yi fii ci Sénégal daan na génn di daal défendre ay position te nag dañ ko doon xamee ab rigueur boo xam ne kon da koy am ci li mu doon wax mu bokkoon jot nañ ko gis société civile bi maanaam plateforme Ñoo Lank boobu nga wax bokkoon na fa di défendre kon idée yoo xam ne peut-être ñooñu dañ ko doon ànd nekkoon na koo xam ne daal ku critique la depuis nag du ci Macky Sall kese nekkoon na koo xam ne ku critique la contre pouvoir yi jiitu na ci pouvoiru Abdoulaye Wade nekkoon na ku critique waaw moom it nekkoon na écrivain parce que bind na ay livres yoo xam ne sax am na yu ñu si mën a jàpp muy approche critique autocritique et prospective de la seconde alternance mu amal ko nag ñaari at gannaaw kon bi seconde alternance politique kon amee fii ci Sénégal bi Macky Sall bi mu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy pouvoir bi bindaat na it beneen livre bu ñuy woowee seconde alternance sénégalaise à l'épreuve de l'impunité équation Karim Wade et Hissène Habré muy ñaari livre yoo xam ne kon am na solo loolu wante sax ñu bëri jàpp ne kon ñaari livre yooyu moom moo tax mu génn ci coalition présidentielle bañ fàttale bokkoon na ci li nga xam ne moom mooy coalition présidentielle bi wante nag gannaaw ñaari livre yooyu sax lañ nemeeku dañoo tekki ndombol tànkam ci li nga xam ne kon moom mooy coalition présidentielle bi ma lay wax ne bokkoon na ci moom dem si yàlla si kon professeur Malick Ndiaye wax nga ko levée du corps ñu ngi ko prévoir kon ba suba tey bi bu 14h jotee fële ca mosquée Mermoz fas yéene ko nag après jébbal boromam ca Touba bu mooy juumal kon nag ñu koy ñaanal rek yàlla jéggal ko ay bakkaaram yërëm ko te xan ko aji amin Buur Sine si lay ñaan di ko jaale tamit ay mbokkam bu baax a baax si loolu ñu ñëw si Idrissa Seck mi nga xam ne amaloon na benn conférence de presse si loolu nag mu jot fa yëkkati ay kàddu moom Idrissa Seck kàddu yu ëpp nag yi nga xamante ne ni nit ñi ñu ngi koy jël di ko reprendre kàddu bi gën a marqué nit ñi mooy ba muy wax ne moom mooy chef de l'opposition daanaka bu ñu demee def taxaw seetlu gis nañu ne Idrissa Seck moom nekkoon na ku jiitu ci opposition bi waaye ñu gisaat après yooyu les élections
mu demaat ci kii di président Macky Sall maanaam ba di fa indi sax ay ay mburoxu sow su ma juumul moom la fa indi woon waaye yàggul dara tamit moom Idrissa Seck annoncé na ne bëgg naa nekk candidat ci élection présidentielle ci loolu mu ne tant que voté wuñu le 25 février moom mooy nekk chef de l'opposition ñuy laajte nag ba xam ndax moom Idrissa Seck après le 25 février lan mooy xew comme nee na fii ak le 25 février moom mooy nekk chef de l'opposition ñu gis tamit kii di Ousmane Sonko ginnaaw tournée bu mu amaloon fële ca Ziguinchor mu daal di ko apporter ay réponse di naan moom xëccoo benn yoon chef de l'opposition ku bëgg na jël waaye bu ñu génnee ci terrain dinañ xam kan mooy chef ak kan mooy maanaam olof kan mooy chef ak kan mooy suq bi noonu la ko waxee moom Ousmane Sonko ci loolu moom Idi nag ñu gis ne à chaque fois muy dem di ñëw waaye laaj bi ñuy gën a laaj mooy est-ce que Idi amatina avenir ci politique fi ñu toll nii ndaxte dafa nekk xamante ne nii maanaam daanaka day dem di ñëw di dem di ñëw est-ce que sénégalais yi wóolati nañ ko si lu ñu mën a jàpp daal man personnellement damay naan kii di Idrissa Seck il est déjà mort politiquement parce que jàpp naa ne koo xamante ne nii day dem di ñëw tey mu ngi ci président suba mu ngi fële jàpp naa ne moom Idrissa Seck nekkatul ko xamante ne nii war nañ ko jàpp ne war na fee mën naa am benn avenir politique boo xamante ne nii bu exact la maanaam dina mën a nekk président wala li ni mel. waaw soxna Asel taxaw seetlu boobu nga ci def dañu bëri def nañ ko ci ñu bëri jàpp nañ ne daal ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck di njiital réew mi il est mort politiquement ñu bëri jàpp nañ loolu ne dafa mort politiquement gannaaw comme ni nga ko waxee bi mu rejoindre li nga xam ne moom mooy camp présidentiel bi dem bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi récemment it mu génnaat ci xam ne kon dafay fas yéene doon candidat ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle bu 2024 ñu bëri jàpp ne sax dernière sortem boobu nga xam ne kon def na ko peut-être ba wax ci ne yëngalaat ci mbirum statut chef de l'opposition ñu bëri jàpp ne kon est-ce que nekkul ne dafay nattaat boppam di xool ba xam ana lan lay peser ba léegi mais comme ni nga ko waxee rek ñu bëri jàpp nañ ne daal moom Ndaamal Kajoor daal li nga xam ne moom mooy poids politique am wàññeeku na waxantuma laa nag dem sax bay doon li nga xam ne moom mooy njiitu réew stade de l'opposition bi nag comme ni nga ko waxee bi mu ko yëkkatee ne moom fi mu nekk nii nag moom jàpp na ne moom mooy chef de l'opposition bu Sénégal parce que si mu sukkandiku mooy 2024 parce que fi mu ko teg mooy nee na élection présidentielle yi 2019 moom moo génnoon deuxième kon loolu la jàpp fa la ko teg ba jàpp ne moom mooy chef de l'opposition. Mais est-ce que place bi ko Sénégalais yi tegoon 2019 est-ce que foofu lañ ko teg effectivement entre temps am na lu bëri xew nañ fi ba ñu bëri ñoo xam ne peut-être li ñu dese woon ci benn considération wala ci benn ngëm-ngëm jëmale ci moom dëñ na comme ni nga ko waxee mais moom nag li mu jàpp daal moom mooy ba fi mu ne nii tant que élection amaatul moom mooy lii di chef de l'opposition. Ousmane Sonko nag bi mu déggee loolu Ousmane Sonko mi nga xam ne it gannaaw bi Idrissa Seck xam nga sax balaa Idrissa Seck peut-être juste bi ñu paree élection présidentielle moom daanaka foofu débat bi ki yoon na ñi naan Idi ñi naan Sonko ñi naan Idi ñi naan Sonko mais Idrissa Seck bi mu rejoindre li nga xam ne moom mooy camp présidentiel bi rek ñu bëri dañ ko nga dégg ñu naan Sonko de fi mu nekk ni moom il est le chef de l'opposition quoi ñu bëri déclaré ko chef de l'opposition Ousmane Sonko it bi mu déggee wax Idrissa Seck yooyu comme ni nga ko waxee barki démb gannaaw bi mu doon amal ay visite de proximité foofule ca Ziguinchor mu xam leen nag moom mbirum chef de l'opposition loo xam ne da ngay xëccoo kenn nee na nag ku mu neex na wax ku mu neex na ne moom mooy opposition mais nee na bu ñu demee ba ci terrain bi boobaa nee na dañ xam kan mooy chef opposition bi kan mooy it ki nga xam ne moom mooy adjoint dem yegg sax ba ci nekk kuy suq ak yi ne mel wala ay dunguru Ousmane Sonko tam xam leen na mbir moomu keroog mais nag xam nga la mooy problème mu affaire chef de l'opposition boobu maanaam instant dafa amagul Sénégal amagul ay texte wala loi bi loo xam ne définir na ana kan mooy doon li nga xam ne moom mooy chef de l'opposition waaw maanaam ci Sénégal kiyaguñ ko dafa kenn promulgué wul benn loi wala kenn dafa benn texte boo xam ne peut-être conseil constitutionnel moo ko def wala loolu définir exactement kii moo war a doon chef de l'opposition
nekkoon na daal kii de débat soulevé na ko ba discuter ci ba ñu naan dina am ay opportunités yi dina am salaire bi peut-être dina am lii affaire yooyu dina mën di toog ak président affaire yooyu mais ba léegi nekkagul loi boo xam ne dañ ko voté ñu xam carrément kii mooy chef de l'opposition wala déet peut-être du ñàkk ak fii ak élection présidentielle wala boobu gannaaw élection présidentielle wala yu ni mel après dañu xam bu ñu tegee texte yoo xam ne texte yu leer la wax carrément liy définir kii di chef statut kii yor statut comme chef de l'opposition fii ci Sénégal. d'accord bu waaye lu ñuy gën a seetlu mooy que ne Idrissa Seck ba mu génnee ci Benno Bokk Yaakaar ba mu génnee ci parti présidentiel sax laay wax dafa yóbbaale ñi nga xamante ne ni indiwaale woon na leen ku si mel ni ministre des sports kii di Diatara Yankoba Diatara daana di dem ak keneen gis nañ tamit si parti si assemblée nationale ki si mel ni député Mariétou Dieng moom tamit daal na di quitté daal di rejoindre ki nga xamante ni mooy di Idrissa Seck loolu tamit ñu laajte ba xam ndax nekkul loo xamante ne ni benn moyen lay doon si camp présidentiel bi. effectivement comme ni nga ko waxee d'habitude moom politique noonu lay demee maanaam bu coalition amee après divorce am rek da ngay gis ne peut-être yenn ci ay ministres yi nga xam ne dañoo féete woon ci parti boobu nga xam ne moom moo coalisé woon ak mouvance présidentielle bu rocceekoo da ngay gis ne ñooñu dañuy rocceeko effectivement gis nañ Idriss Seck gannaaw bi mu jógee ci bopp conseil économique social environnemental ñaari ministres yi nga xam ne réew mi lañ nekkoon muy Yankoba Diatara mi ministre des sports ak ki nga xam ne it mooy Ali Saleh Diop nekkoon ministre de l'élevage logiquement ñoom it dañoo quitté li nga xam ne moom mooy gouvernement bi wante it beneen bi mujj moom mooy comme ni nga ko waxee sànq député bu Mariétou Dieng moom mu réew mi moom it nga xam ne ci coalition Benno Bokk Yaakaar nañ ko fale woon moom it kon génn na ci li nga xam ne moom mooy groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar loolu nag kon dina tax ba instant yi kon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bi moom député dina ñëw ko parce que actuellement ñu ngi ci 82 députés mais nag ba léegi ñàkkaguñ majorité bi parce que ba fi mu nekk nii coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo yor li nga xam ne moom mooy majorité bi foofu ci assemblée nationale parce que bu fekkee ne 82 députés lañ Yewwi ak Wallu boolee ñu ngi ci 80 députés nga jël ñetti députés non inscrits kon nag ba fi mu nekk nii li nga xam ne moom mooy mouvance présidentielle parti coalition wala boo coalition présidentielle bi di Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo am majorité bi doon na nag majorité boo xam ne bu xaw a fragile la majorité instant yi dëgëratul te maanaam tey ñetti non inscrits yooyu si jamais ñu rejoindre woon li nga xam ne moom mooy opposition bi rek léegi coalition Benno Bokk Yaakaar day perdre kon day ñàkk li nga xam ne moom mooy majorité am foofu la ci assemblée nationale la donte nag instant yi ñoo yor majorité bi daal majorité bu fragile la boo xam ne à tout moment daal mën na basculer dem ci li nga xam ne moom mooy opposition bi. loolu am na boo ginnaaw bu ñu jógee si ñu waxtaan si mbirum convocation bi nga xam ne kii di Babacar Touré ak kii di Moustapha Diop nekk Walf jot nañ ko Babacar Touré nag moom si ay waxam maanaam li tax ñu convoqué leen ñoom ñaar ñëpp ba fii ñu toll nii kenn xamu ko mais njortu nañu parce que si dernière sortie dafa waxoon ni benn ancien policier bu fi nekk maanaam ñu di ko wax policier Napel moom nag moo ko daaloon di porter plainte loolu la mujjee woon wax moo tax ñu bëri jàpp ne si boobale mbir moo tax ñu convoqué ko kii di Moustapha Diop ku nekk directeur Walf moom tamit jàpp nañu ne si mbirum kii di Pape Ndiaye mi nga xam ne dañ ko téye mu xaw a yàgg tuuti mu nekk journaliste ñu koy masaw tamit bu baax a baax ñu bëri njott nañ ne si loolu tamit moo tax ñu convoqué ko moom moomu di Pape Ndiaye mu war a wuy ji nag jeudi bu ñu jëm ñoom ñaar ñëpp ñoo daal di def seen live daal di xamle ne dañ leen jox bile convocation di xamle tamit ne dinañ wuyu ji bu bés bi ñëwee ma bàyyi la nga indi si ay développement rek laata ñu continuer. comme ni nga ko waxee rek suñu ñaari naataango la d'abord dañ leen di peut-être manifester suñu soutien en tant que ay journalistes lañ comme ñun yéenewuñ suñu benn morom ku dul journaliste sax yéenewuñ ko mu am problème ak li nga xam ne moom mooy justice mënuma wax problème sax teel na parce que xamaguñ buñ fa demee si toutefois ana lan moo fay xew comme ni nga ko waxee Babacar Touré d'abord Moustapha Diop la bu directeur bu Walfadjri comme ni nga ko waxee jot na ab convocation bu police commissariat central jàpp nañ ne nag mbirum Pape Ndiaye mi nga xam ne Walf la nekk moom it dañu téye ko boobu ba léegi jàpp nañ ne loolu moo ko waral ñeneen sax peut-être dañ ko bëgg a déglu
pour xool ndax maanaam am na ay responsabilité ci wax yooyu nga xam ne moo taxoon ñu teg Pape Ndiaye loxo muy ay kàddu yoo xam ne daf ko yëkkati woon jëmale ci ay magistrat kon ci bu ñu sukkandikoo suñu naataango seen information bi ñu joxee nee nañ daal kon dañ ko bëgg a entendre ndax am na ay responsabilité ak déet ci maanaam mbir moom keneen ki moom mooy suñu naataango di Babacar Touré bu Kewoulo moom it ñu woolu ko comme ni nga ko waxee jàpp nañ ne nag plainte bi nga xam ne kon ex policier boobu di Frédéric Napel moom moo ko amaloon ci moom jàpp nañ ne peut-être loolu moo tax ñu convoqué ko moom nag division des investigations criminelles ñoom ñoo ko convoqué kon nag ñu ngi xaarandi ba xam ana lan mooy jóge ci yooyu la convocation mais ak lu mu ci mënti doon it au delà de ñu nekk journaliste it xam nga it ay sénégalais ay justiciable lañ tamit maanaam daal xaw ma nan laa mën a xëy yoon bu fekkee maanaam dara dafa xew peut-être ñu sax ñu gis ne dañ laa war a woolu it dañ la war a soit nga nekk journaliste nga nekk leneen moo mënee ne nul n'est au-dessus de la loi quoi kon nga nekk journaliste nga nekk leneen. mais boo tey fi ñu toll nii instant bi képp ku ñu convoqué rek maanaam da ngay am benn tiit bi nga xamante ne nii day nekk si yow. ndaxte dernièrement dañuy gis convocation yi ay jàpp nañ diw ku si mel ni Pape Ndiaye depuis ñu jàpp ko génnul ak suñu naataango bi di Coro Mandela nekk wàllu moom tamit bañ ko jàppee ba tey di ko masawu moom tamit parce que d'après les informations si lu ñu jot xam mu ngi nekk situation yu difficile ndaxte dafa nekk jigéen boo xam ne tamit dafa won lor di dund ay jafe-jafe ndaxte dafa nekk loo xamante ni dafa metti si jigéen loolu yëpp mu di ko dund teg si mu nekk koo xamante ne ni dañ ko téye tëj ko loolu tamit dina tax day gën a metti ci moom si loolu tamit ñu ngi ko si masaw bu baax a baax di bokk ak moom naqar bi nga xamante ne nii mu ngi nekk di ko dund buur waaye bu ñu xoolee mooy li ma lay wax sànq rek convocation léegi dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar ki si mel ni Pape Ndiaye ak kii di Moustapha Diop woo nañ leen tamit xanaa dañuy xaarandi ba xam lu si jot a xew rek mais nekk na loo xam ne dina indi ay tiitaange yoo xamante ne nii Sénégalais yi dinañ ko jot a am. waaw encore une fois dama leen di manifester sama soutien comme ni ma ko waxee souhaité ma benn bu dul journaliste souhaité ma benn sénégalais mu am ay quelque souci que ce soit avec nga xam ne ñoom ñooy wàllum yoon mais nag man Aïssatou jàpp naa ne peut-être yoon bu la wooloo rek peut-être am na ci lu sukkandiku peut-être tey ba woolu la buñ la woowee it peut-être boo demee it bu dee gis nañ ne yow déglu nañ la laale woo dara ak li taxoon peut-être moo taxoon ñu jàpp ne ba ñu woola ñu bàyyi la nga dem mais encore une fois comme ni nga ko waxee rek wante dañuy ñaawlu it comme ni nga ko waxee yenn saa ay jàpp yu bëri yeeg li nga xam ne moom mooy convocation yi ak jàpp yi fii loolu dañ koy ñaawlu ci réew moo xam ne peut-être réewum démocratie réewum am nga droit wax sa liberté d'expression presse itam xam nañ ne peut-être am na presse am na tey benn xaw ma naka laa ko mën a waxee benn liberté boo xam ne tey war nañ bàyyi ñu exercer ko ak li ñu mel liberté de la presse tey si loolu tamit ñu fàtte ni le 3 mai la journée mondiale de la liberté de la presse laataa boobu tamit yaakaar naa ne journaliste yi ñu jot a jàpp loolu yëpp dinañ si ut ay solution soit même journaliste yi war nañoo mën a wàcc si terrain bi même bu dul wàcc si terrain bi ñu wane si seen bopp ndaxte journée mondiale de la liberté de la presse la ñu woote le 3 mai bi war nañoo am ay jéego yoo xamante ne nii en tant que journaliste war nañ ko see mën a def. waaw espérons que d'ici booba peut-être suñu naataango yi kon nekk kaso dinañ leen bàyyi soxna Asel ñu génn ak jàmm kon. jërëjëf buur si loolu tamit xam naa day ñuy daal di continuer ba tey daal di tëjee foofu si médecin colonel bi nga xamante ni ñu koy woowee Fatou Fall moom nag mu nekk première générale bi nga xam ne nekk na jigéen ñu am ko fii si Sénégal parce que d'habitude ay góor rek la ñuy gis annonce boobu nag kii di ministre des forces armées Sidiki Kaba moo ko daal di fësal nit ki démb si loolu tamit ñuy ñëwaat si kii di Abdoulaye Wade moom tamit waxoon na ko daaloon na di xam ne jigéen ñi ñu ngi def ay jéego yu am solo si mbirum armée bi ginnaaw bu mu joxe ordre à ce que jigéen daal di bokk si armée nationale bi si loolu tamit ñu di ko si jaajëfal bu baax a baax lii tamit di wanewaat taxawaayu jigéen si mim réew buur ñu bàyyi la nga indi si sa gis-gis si boobu leen normal tànk bi nga xam ne jox nañ ko jigéen pour la première fois si Sénégal.
waaw soxna Asel comme ni nga ko waxee de mbir mu am solo la muy médecin colonel Fatou Fall ñu élevé ko nag ci grade médecin général ki ko amal di njiit réew mi Macky Sall ki ko xam ne nag moom mooy comme ni nga waxee ki nga xam ne moom mooy ministre des forces armées di Maître Sidiki Kaba démb ci jamono joo xam ne ñu ngi doon amal cérémonie de commandement bu SEMGA bu bees bi mooy chef d'état-major chef d'état-major général des armées di Mbaye Cissé nga xam ne fi nekk ni moom lañ tabb kon ci li nga xam ne moom mooy bopp l'armée bi muutu fa général Cheikh Wade effectivement mbir mu am solo la xam nga moom nag mën naa ne ñaari mbir la parce que en plus ñu promouvoir ko général dañ ko tabb mu nekk directeur général bu hôpital principal de Dakar à compter de kon le 21 mai moom mooy nekk directeur général bu li nga xam ne moom mooy hôpital principal bu Dakar bu ma juumalit moom mooy doon jigéen bu njëkk bu ko jiitee bu ma juumalit kon moom mooy nekkit moom mooy d'abord jigéen bu nekk général ci armée bu Sénégal moom kon mooy nekkit lu njëkk bu ma juumul ci histoire hôpital bu principal Dakar muy jigéen boo xam ne kon dina ko jiite mbir mu am solo la comme ni nga ko waxee day wane rek comme li ñu naan fu góor nekk jigéen mën na fa nekk donte nag loo xam ne c'est discutable parce que yeneen domaine moom yaakaar nga ne fépp fu góor nekk rek yaakaar waaye non jigéen nga jigéen nga parce que jigéen ñi ñu ngi ñëw jigéen nga mën a jàppale jigéen moo tax ma di ko défendre mais loolu ñu bëri actuellement dañ koy défendre te xam nañ ne loolu moo war a mën a nekk normalement instant bi sauf que am na tuuti exception nag yoo xam te effectivement nag effectivement fa lay waxee exception instant bi bëpp li lu jëm si wàllu liggéey lépp luy liggéey dafa ni góor dina ko def jigéen dina ko def te ñu ngi ñëw sax bi kese bi ngeen gisagum ak yeneen yi ngeen gis mais am na yeneen yoo xam te ni ñu ngi ñëw yoo xam te ni jigéen ñi nañ ko occupé très bientôt waaw loolu en tout cas moom comme ni nga ko waxee rek li ñu naan daal fu góor nekk jigéen war na mën a nekk mais nag ngeen nangu ne am na ay exception ngeen nangu ne am na ay exception si jaajëfal suñu président Wade loolu ñu gën a dooleel am na loo xam ne moom ba maanaam ba àdduna di jeex daa am yoo xam ne peut-être yàlla góor la ko jagleel te góor moo koy kii donte nag comme yu mel nii moom par exemple yu mel nii yenn postes yi yu mel ni liggéey ak yu ni mel da ngay gis ne góor bu fa nekkee jigéen ñi mën na fa nekk dañ koy félicité di ci félicité de passage tam jigéen yëpp dina wan ne ñoom tam rek fu ñu mënti nekk nañu xar seen tànk tubéy rek xam ne it fi ñuy dégg góor yi ci au sommet ñoom jigéen it mën nañ leen fa dégg soxna Sel incha allah buur si loolu xam naa fi la ñuy yemale suñu jotaayu Sene Info xam naa dama lay bàyyi nga nuyoo rek ñu daal di joxe dig daje ba aljuma incha allah. waaw maa ngi lay jaajëfal bu baax mbokk internet yi nga xam ne it saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di jaajëfal suñu cadreur Abdel di leen wax rek ñu wéy ñu topp kon ci jotaayu Sene Info comme nii lay demee rek ay xibaar wante itam ay invité dañ ko ci xel di am di leen jox dajale comme ni ñu ko waxee kon ajuma incha allah. jërëjëf buur si teewlu bi di jaajëfal tamit suñu cadreur di leen jaajëfal également yenn internet yu ñuy suivre à travers suñuy plateforme di leen jox dig daje ginnaaw ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.